waaw di wax ni rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di wax ni bakkan bu ñam dund rek dina ñam dee te yàlla moo ne ku bañ a dee rek bul dund. Brise nag wax dëgg yàlla dañu koy jaale ñëpp di masawu képp koo xam ne rek def nga accident ci yoonu Touba bi. képp koo xam ne nag da nga cee ñàkk sa bakkan ñu ngi lay ñaan yàlla yërëm la képp koo xam ne nag da nga cee am blessure gaañu ñu ñaan yàlla suñu borom yëkkati la ba nga delluwaat say activité voilà di wax ni nag Brise sunu mag la sunu xarit la nekk ci làmb ji def ci lépp loo xam ne waroon na koo def muy ci loo xam ne ci fulla ci fayda def ko ci ba toll ci fi mu ci toll ba ñun ay rakam ñëw mu teeta ñu wan ñu yoon bi jàngal ñu wan ñu lépp ci làmb ndax ñun boo xoolee lépp lu nekk ci ñun moom tamit am na loo xam ne génn ko ci ndax buñ masaan am combat day ñëw taxaw ci jàppale ñu ci entraînement yi sama combat yëpp heure bépp combat bu ñuy préparé Grand Médine rek da daan ñëw taxaw xamal ci entraînement yeeg lépp ñëw ànd ak ñun ci ngem bi yóbbu ñu esat kon nag wax dëgg yàlla taxawaay boobu dinañu manqué trop ndax dafa nekk mbër boo xam ne mbër bu mag la boo xam ne wàcce boppam ñëw ànd ak ñun ci lépp lu ñu nekk mu nekk ci kon nag yàlla mi nga xam ne moom moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat kon nag ñun amuñu lenn loo xam ne mën nañ ko cee wax dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla yërëm ko tax xare ko aljanna yi gën a kawe. Brise bëri na même pas rek peut-être tabaski bi rek bëri na moog zoo technique bëri na mais moment boobu ba muy bëri sax xawoon na feebar mais dafa jaayante xama rek ndax jàmbaar ak njabootam moo taxoon mu dem bëre ko yàlla may ci zoo technique ndam en tout cas daal moom comme que yàlla jëlee na ko fi nañ ko ñaanal yàlla rek yàlla ma nga xam ne moo ko fi jëlee yàlla xare ko aljana yi gën a kawe. waaw instant bi moom boo xoolee dëkk bi dafa jaxasoo soog yi bari na rayante bi bari na yi nga xam ne da nga daan toog sax yi nga xam ne da nga ko daan dégg ci yeneen dëkk yi léegi da ngay dem ba koy gis ci dëkk bi kon nag instant bi da ngay xam ne dëkk bi wóoratul ku yeboo rek jug sa bopp maanaam jël sa garde te jéem a xool fi ngay teg sa tànk xool fi nga jëm ndax instant bi dëkk bi dafa jaxasoo surtout Ndakaaru moom fi mu ne nii daa rëb liñ naan Dakar fi mu ne nii dara bu bàyyi fa àll rek morceau bu nekk fi nit ñi fu ne lañ jugee ñëw dajee fi te nit ñi nag niñ fi dajewee dafa bëri te bokkuñu ndax nit ñi bokkuñu fuñ juddoo bokkuñu ni ñu leen yare bokkuñu fuñ yaroo bokkuñu nu nuy wute bokkuñu nu nuy amee kon nag boo nekkee ñooñu ñëpp buñ fi dajee yow da ngaa war a xam maanaam fi ngay teg sa tànk xam ñi ngay jëflanteel xam ñi ngay dugganteel xam ñi ngay séqal ndax te bàyyi koo gis rek naan sama doomu ndey sama col crazy surtout affaire de link moom moo gën a toj dëkk bi diw sama link la xamoo diw xamu la ngeen daje ci kii naan sama link la nekk ci appartement yi di def lu leen neex naan sama link lu yàqu ci dëkk bi link moo ko yàq nañu dem góorgóorlu dem liggéey te jaam ku nekk liggéey dem jaamu yàlla boo liggéeyee boo wàcc jot nga wàcc bu tëdd jotee nga dem tëdd appartement yi baax na mais comme que léegi dañoo dem ba ci boole lu ci bokkul dinañ génn ci appartement yi wala boo wutee sa appartement nga wut sa ñetti doomu ndey wala 6 wala 7 ngeen tëdd buñ duggee ci appartement bi buñ rayee kii balaa kii buñ fi bàyyee kenn ki sax dina yuux en tout cas daal moom wóoratul dëkk bi amatul sécurité ku ci nekk na xoolaat sa bopp xool fi ñi ngay àndal xool ñi ngay fréquenté te bàyyi diw sama link la noonu la demee. waaw yéen ak Brise moom mooy lu ma la wax sànq rek Brise moom
nit ku baax la xam nga tamit nit boo nekkee ay mag ba pare nekk ak say rak wàccee sa bopp ba suufee ba ñeme xale yi ñeme la benn instant rek da ngay dem ba yow da nga yaakaar ku leen gis sax day jàpp ne yaa xale ay morom ngeen te Brise noonu la meloon nit ku xolam rafet la franchement comme li may expliqué rek bëri na ci tey booy yi liñ doon am combat yëpp ci tey ñun mbër bu mag moom lañ doon gis tey xam nga parce que tey fii mbër yu mag am na fi tey muy Pa moom bii ki ni junior di ñëpp mais Brise de Mer moom lañ doon gis chaque instant tey ku ci am combat muy ñëw di la accompagner xam nga di taxaw di sonn ci yow mu leer na la yow kii nii li muy def nii moo la ko dàq yaa ngi comprendre mais dafa ñëw partagé ko ak yow kon kooku noonu moom borom xol bu rafet rek moo mën lool nit mu ngi am xam-xam te du ko yéene nit wala muy tëju benn instant ba xale du ko ñeme pour jege ko xam nga te moom yooyu yëpp fekk ko ci wax dëgg fa yàlla non waaw ba ci sama làmb yi passé rek bi ma juumul bi may bëreeg embouragé yëpp presque bi ñu doon ñëw da ciy taxal ma gaaf yi ay yeneen ak yeneen xam nga nit ak yeneen mbër yoo xam ne dañuy am combat mu leen di taxal gant di leen préparer affaire yooyu noonu te loolu nit ku baax rek moo koy mën franchement Brise moom duñ def lu may ñaanal ko parce que tamit mu ngi ci këru dëgg ñu ngi ci këru caaxaan di ko def di ko ñaanal yàlla defal ko xare ko aljanna firdawsi loolu rek lañ koy ñaanal mais Brise moom wax dëgg fa yàlla nit ku baax loolu lu baax rek lañ ko xamal bu baax la ba pare nekk Baye Fall tamit parce que boo gisee ci waajtaayu safar geek yooyu noonu xam nga ak bi muy préparé bay dem màggal defee soog ci yoonu Touba ji xam nga kon loolu noonu duñ def rek lu may ñaanal ko. def na soog avant moo génn àdduna. moo doon wutal boppam lan nga lancé message sapeur-pompier. waaw surtout loolu parce que man loolu keroog rek maa ngi ciy expliqué lu mel noonu parce que Padois fii rek dama fi fekkee temps yi la passé benn choc benn waay bi nga xam ne dañ koo xam tey mu dëkk Padois mu def mu soog def soog yàgg presque def ay 1 heure de temps 2 heures de temps sapeur ñëwut xoolal gars yi ni ñu koy seetaan gars yi di ko seetaan noonu ba sapeur ni mu ñëwee juste ci la deewee pour mu nekk li nga xam ne te dafa jege woon tam sugeer loolu noonu moom dafa nekk loo xam ne loolu état war na ci dox bàyyi ci xel Brise de Mer tamit maa ngi gis ñu def ay vidéo yoo xam ne dégg naa bi mu defee soog toog nañ presque lu yàgg gisul sapeur gisul dara te bi mu defee soog man loolu ki mu waroon a àndal dem Touba biñ demee levée de corps bi moo ma ko wax may dégg ñoom ñoo waroon ànd dem Touba mu ne ko non man dama am ngant affaire yooyu noonu mu ne ko kon baal bu timis bi kii man ma départ Brise de Mer ci boppam moo ko wax loolu nee na fi muy déparé ak fi muy defee soog 5 minutes lay def mu woo ko ne ko diw yaa ngi ko mën a ne ko diw ñoo toog jour boobu ne ko diw def naa soog mu ne ko mais Brise yow kañ nga départ kañ nga def soog mu ne ko def naa soog mu ne ko xaaral ma ñëw mu taal otom nee na ñëw juste ba ñëw nee na Brise moo ko woo mu taal otom ñëw li ma lay wax ni waaj ñoo toog nii keroog levée de corps bi mu ñëw nee na bi mu ñëwee tak nii affaire yooyu gis ko nee na da koo gis yaramam dafa daw même Brise tey bu yàlla jëluloon baxanam tamit soog bi dafa metti yaram bi yëpp tëccu affaire yooyu noonu ki fekkee loolu moom ma wax lii koo xam ne ñoom ñoo waroon ànd ñoom ñoo nekk ndewoon foofu jëm ñaaju kon xam nga loolu dafa yéeme lépp ci lan ci sapeur yéex a ñëw te ñun tubaab yi fu ñu rawee tey moom mooy tey genre soog yooyu noonu ñoom dañuy teel a assister léegi bu ñu ñëwee mën nañ la def ay joints yoo xam ne mën na la dimbali mais ñun loolu amuñ ko état ñu ngi koy interpellé ci loolu tamit benn instant tamit parce que tamit yàlla moom mooy yóbbu nit mais gis nga genre soog yooyu noonu day laaj tamit gars yi sapeur di teel a ñëw di assister comprendre nga pour sauver nit ki parce que Brise dafa yàgg foofu noonu dafa def soog lu yàgg sapeur ñëwul gisuñ kenn te loolu noonu dafa metti waa benn instant mais nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare aljana ci barke Seydina Muhammad